무서움이 이겨요. 하나 뭐? 유! 안 디렉트 와갈 Thank you.
a 659 personnes. Félicitations. Dis quelque chose. Tu es en direct, dis quelque chose. Wagal. Wagal dara, en direct. Direct là, wagal dara. Direct. Oh. Ajak ñu la ñëlé waaw. Ouais, kay. Ouais, ñi mom. Pardon. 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 Voilà, pardon. Grand tournel ni mo am tournel ma am palais bi ma am palais bi légui côté bé lañu gënë rek dem mu ngi né wa mu dem lu li la war té nga ñu ñi yak ñi yasar am ñi ko war Youssou, grand, Youssou. Mamar!